juddub rasulullahi mooy fukki fan ak ñaar bi duunillaahi tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yëpp dootul suulu tasi ay discours ñu war a def am na ay jànkat yu toog tamit di xaar te li ñu yor si jotaay li ñu yor si temps bariwul naka noonu dañuy woo ki nga xamante ni mooy Madieye bu fekkee mi ngi fi Madieye étudiant la ci université Anta Diop de Dakar nekk master ci branche bu mu tuddee BAF banque assurance finance Madieye dañoo war a dafa benn discours bu gàtt ci wàllu maxifa bu fekkee mi ngi fi mu wàcc discours bu yàgg bu gàtt rek kon mbokki taalibe ñu teewlu bisimilah ñu jox seen Madieye bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله صاحب سبيل الحق والهدى سبحانه الذي كلام القرآن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الكونين والثقلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أيها الإخوة وأيتها الأخوات mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki murid yi ñu ngi leen di siyaar mboole seen mbokki taalibe yi te di leen ormaan di jiital ci siyaar boobu ak orma yi al-aariful kubra Seydina Mukaramu Mbàkke te di ko wàccee wàccuwaay wi war ci moom te di wormaal mboole seen mbokk taalibe yi te di leen ndokkeel ci bisub tay bi di bisub gàmmu ñuy màggal juddub yonent bi yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam comme nag dañuy waxtaane ci maarifatu billahi xam naa sax dañu koy tàmbalee ci ab laaj ngir bis bi nga xam si dañ koy màggal ban la ci bis yi ndax est-ce que waaw dañuy comme que dañuy waxtaane ci maarifatu billahi xam naa dañ koy tàmbalee ci ab laaj rek ndax bis bi ñuy màggal dañ ni dañuy màggal juddub yonent yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam léegi ci liñ ciy laaj rek moom mooy ndax juddub muhammad ibnu abdallah la ñuy màggal wala ndax juddub muhammadu rasulullah la ñuy màggal ndax kat bu fekkee ni juddub muhammadu rasulullahi la ñuy màggal loolu maam yombuta màggal ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi ñuy xamal ni naan nubbutoo xablal baraaya xaddin jalat yonent bi moom ak juddoom wala dëgg mbir ma li nga xam si moom moo waral yonent bi ñu koy wax xaqiqatul muhammadiya moo jiitu aadama te bis bii kat ñu nga xam si dañ koy màggal ñu ngi ko jàpp ci gannaaw bi nga xam si aadama feeñ na ba ñi fi jaaroon ñëpp wala ñi fi waroon a jaar ñëpp jaar ba yonent bi ñëw ñu jàpp bis boobu mu tombe woon ak ab altine ñu di ko màggal kon foofu lañ doon tàmbalee ci laaj bi li ñuy waxtaane nag muy maarifatu billaahi mooy xam yàlla nag dafa nekk loo xam si dafa war ci jàmm ndax yàlla bu bindee nit bind ko lu dul mu jaamu ko léegi nag ana naka lañ koy jaamoo ana fan lañuy jaar ba xam yàlla ndax li juuti loolu lépp yàlla bi mu nekkee ci ndàmb li maanaam li ñuy wax kënzu ñu naan ko kuntu kënzan te kenn xamu ko dafa amoon ak nammeel ngir nu xam ko moo tax mu sàkk jaam ñi kon dëggi mbir mi mooy li tax yàlla sàkkuñu mooy ñu xam ko te wax na ko mu ni aarifuuni qabla an taxbuduuni fa in lam taxrifuuni fa kayfa taxbuduuni maanaam xam leen ma bala ngeen maa jaamu ana boo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo léegi nag li ma tax xam mooy yàlla est-ce que dañ koy xam wala dañuy xam ci moom ndax yenn murid yi dañ naan maarifatu billahi naan xam ci yàlla waaye ñu ci bari doon wax maarifatullah ndax damay dégg ci sëñ bi mu naan ci faydu bi fal xaafilu laa yara bi nuuri rabbi li annahu lam takun ila rabbi mun fatihan ila rabbi mu ni ki sàggan du gis ci leeru yàlla ndax lan du gis ci leeru yàlla mu ni kat dafa amul fathu waaye nee na fal fathu xaqiqiyu huwa mahrifatullah nee na fathu dëgg daal moom mooy xam sa boroom léegi nag xam ci yàlla la ñuy wax wala xam yàlla bu mu ci mën a doon rek yàlla moom dafa bind jaam bi ngir mu xam ko
léegi nag liñ ciy wax mooy fan la jaam bi di jaar ba xam boroomam ndax xam yàlla mooy xam ni ngay jullee wala xam yàlla mooy xam ni ngay wooree ndax bari waa na ñu bari ñoo xam si matal nañ sariha waaye xamuñu seen borom maanaam xam suñ borom nag mooy gindiku ci yàlla te li ngay may jaam bi moom muy sóobu yoonu tasawuf ndax boo xoolee diine danaan la ñetti xaaj yi nag danaan la imaan islaam ihsaan am na téere yu bari yoo xam si ñi ngi ñëw di jàngale tawxiid muy imaan am yoo xam si dañuy jàngale fiq muy islaam waaye bari waanewul téere yoo xam si dañuy jàngale ihsaan mooy li nga xam si moom mooy tasawuf te loolu nag moom mooy tax nit ki xam boroomam te nit ki nag balaa xam boroomam faaw mu dem ci koo xam si daa xam boroomam mu xamal ko ndax kat sëriñ bi day wax ni boo bëggee yegg ci yàlla sax da ngay jokk ci ku yegg mu yeggale la maanaam wa man tawassala bi waasilin wasal boo bëggee yegg da ngay jokk ci ku yegg léegi nag ci kan nga war a jokk koo xam si moo lay xamal sa borom ak ci ban yoon la lay jaarale sëñ Tuubaa wax na ko mu ni ki nga xam si kat day dem wala ki nga xam ne si dafa jóg ngir jëm ci boromam daa am yoo xam si mënta ñàkk ci moom te li ci njëkk mooy li muy wax minha dalilun ka cheikhi zil futuhaati maanaam mënu ca ñàkk ci tegtal ya ab sëriñ bu di borom ubbiku ab sëriñ bu di borom ubbiku nag boo ko déggee mooy sëriñ boo xam si dafa jeex ci yàlla sëriñ bu xam yàlla te di ko xamle te am ndigalu xamle ko waaye nag mu ni mina siraaju bi zikrillahi jàlla ala mu ni ñooñu tamit dañoo jëloon li nga xam si moom mooy tudd yàlla muy kalimatu laa ilaha illallah boobu nga xam si nit ki munta xam yàlla te fileeg lampub laa ilaha illallah takkul ci xolam ndax góor yàlla yi nga xam ni sax dañuy xamal jàmm bi yàlla kat Sëriñ Tuubaa nee na ñoom dañu yor ay lumière yoo xam si dafa nuroog cenjeeri jant bi te lumière boobu ci la ñuy taale xolu jàmm bi te ci lañ koy gindee ci boromam mooy li wax naan yahwi di yaan ka dawaxi sams haysu naxa yaxsa biha kullu saxsin istinaaraati kon nag li ci jiitu nag muy boo demee ba xàmmee ki nga xam si kat war na xamle wala ki nga xam si doy na la ci xamle xamal la sa borom daa am looy def muy li ñuy wax mu bay muy joxe sa bopp jébbalu te jébbalu boobu nag moom la ñuy wax istislaam ndax islaam dëgg-dëgg sax mbir ma moom mooy soumission moom mooy nga jébbal sa bopp boo jébbalee sa bopp nag sëriñ bi nag dalay teg ci yoon sëriñ si nag dafa bari am na ñoo xam si ay seexu taalim lam am na ñoo xam ay seexu tarbiya la am na ñoo xam ay seexu tarxiya la sëriñ bi nga xam si nag dalay xamal yàlla moom day nekk seexul kaamil boo xam si fu noonu yëpp da ko maîtriser day xam raggi xol yi comme li sëriñ Tuubaa di wax yaral xafaaya bi xaynul xalb zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaati sëriñ bi nag bu la jàppee dalay tarbiya turu yàlla ba sa xol sell ndax turu yàlla liñ ciy tarbiya sax sëriñ bi boo ñëwee nga nekk nga ànd ak say taq-taq dalay tarbiya ci istixfaar bien vrai que istixfaar boobu ñuy wax muy astaxfirullah yàlla joxe na ci ndigal muy isnul xam boo xam si mboole seen jullit ñoom ñoo ko bokk muy li ñuy wax yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan muy fexe ba futti la ci mboole seen ayib yi nekkoon ci yow maanaam fexe ba ragg la ci mboole seen bàkkaar yi gannaaw ba nga ci amee isnul xam te yàlla jox la ko waaye sëriñ bi nag day ñëw jox la ci isnul xaas te loolu moom moo gën a kawe ngir ragg la dindale la ak bàkkaar yi nga xam si moom moo nekkoon ci yow bu la jëlee ci loolu nag dalay solal ay yére ndax ku jëm ci yàlla boo raggoo ba pare war nga sol ay yére waaye lim lay solal ay yére muy salaatu alal nabi muy julli ci yonent bu màgg bi nga xam si moom la ñuy màggal tey te loolu tamit am nañ ci isnu bu jiitu muy isnul xam bi nga xam si yàlla jox na ko ndax nee na yaa ayyuhal lazina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ni kat man yàlla ak samay malaayika dañuy julli ci yonent bi kon yéen ñi gëm di leen julli ci moom te di sëlmal ci moom loolu tamit sëriñ bi day ñëwaat jox na ci beneen isnu muy isnul xaas moom loolu lépp nag ci wàllum tarbiya la ndax laa tafxalu sayan illa bi xayri isni yi fal isnu sartun fil xabul lisaan maanaam bul def dara te àndu ci ak ndigal te sëriñ bi lim lay jox mu ànd ak ndigal moo gën leneen lu dul moom ba mu la jëlee ci ràgg la solo la ay yére
day sellal sa xol ngir nga mën a dox jëm sa borom te loolu nag moom mooy tur yàlla bi nga xam si moom la lay jox nga di ko liggéey loolu tamit am nañ ci isnu te yàlla digal nañu ko ndax mi ngi naan yaa ayyuha alladina amanu uzkur laha zikran kasira wa sabbihu bukratan wa asila ñun ñi nga xam ci kat gëm nañ yàlla nañ koy tudd lu bari te di ko sàbbaal waaye loolu tamit sëriñ bi day ñëw jox na ci isnul xaas te sëriñ bi nga xam si day tarbiyee nit ki ci laa ilaha illallah mooy ki nga xam si da caa am cër yàlla jox ko cër bi ba pare jox ko ndigalal mu di ci tarbiya léegi nag sëriñ boobu day leeral sa xol daal di daal lay defal li ñuy wax sayru mu am ñaari façon sayru muy li ñuy wax sayru ilallaahi ak sayru fillaahi dañuy wax nag sayru ilallaahi yantahi waaye sayru fillaahi laa yantahi sayru nag boo ko déggee moom mooy dox jëm ci yàlla léegi nag lan mooy dox jëm ci yàlla maa ngi koy wax ci benn jataay bu ma nekkoon sànq man est-ce que dox jëm ci yàlla ay tànk moom moo koy def ndax dox jëm ci yàlla tànk mënu ko def waaye doxub xol la waaye sëriñ bi nag bu jaxasoo ak yow sa xol boobu noonu lay sellal ba mu am suppalees ngir mën di xalam di lëñbët mbooti suñ borom ya ndax kat yàlla moom bu nu koy xam dañuy jaar ci li nga xam si moom lañ bind ndax nee na sa nuurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahum annahu alxaq maanaam tajalliyaat yi muy def wala wane gi muy wane ay aayaam da koy wane ci univers bi mu maanaam muy afaaxi waaye du ca yem waaye da koy tegtale ci suñ jëmm yi kon nit ki bala moo xam boromam dëgg-dëgg faa mu dellu ci boppam maanaam mu xamaan moom mooy kan ndax boo xamee sa bopp rek xam sa borom man xarafa nafsu xarafa rabbu kon nag pour nit ki xam boromam dëgg-dëgg gannaaw ba mu jaaree ci yooyu yëpp wut sëriñ bu ko doy maanaam soobu yoonu tarbiya ñu ko ciy tarbiya murit boobu nag dafa war a dox jëm ci yàlla bu doxee jëm ci yàlla nag loolu moom mooy matal ab sayroom bu demee ba àgg ci sayru ilallaahi ba sayru ilallaahi ba mat mu dugg ci li nga xam ni nag moom mooy sayru fillaahi te loolu nag moom la ñu sëriñ bi defal fexe nag ba gindi jaam bi mu xam boppam ndax boo gëstoo sa bopp rek di nga xam ni bari waana looy jàpp ni sax mi ngi ci yow waaye nekkul ci yow waaye yàllaa ko amal ci yow ba mu am ci yow maanaam nit ki nag bala moo xam boroom dëgg-dëgg li ñuy wax wujjut ci moom da koy dàq li ñuy wax anaaniyatu ci moom tamit da koy dàq ndax boo taxawee ni damay gis yàlla taxaw ni la maay Bachir maanaam naa aji gis gi nga taxaw ni damay dégg yàlla ni la maay Samih maay aji dégg gi nga taxaw ni damay dund yàlla ni la maay alxayu laa yamuutu man maay dund te duma dee te boo xoolee yooyu yëpp nekk ci yow nga am apparence di dégg di wax di gis da ngay xam ne loolu lépp yàlla moom moo la ko dénk waaye boo jëlee loolu lépp nga delloo ko ci sa borom da ngay xam ni kat waaye yow amoo waaye yàlla moom moo la amal waaye nag moo tax ñu naan la bala ngaa xam sa borom rek da ngay jaar ci li mu sàkk ngir mën koo xam sëriñ bi nag ci foofu la lay jaarale fexe ba yow nga def faaniyatu boo defee faaniyatu nga dàq lépp loo xam si anaaniyatu la woon ci yow nga saxal mawjudullaahi loolu nag moom mooy tax nit ki xam boroomam sëriñ bi nag ci loolu la ñu teg gind ñu ci boppam gind ñu suñu borom fexe nag ba xam ni nit ki nag moom mooy kawnu bu mag bi comme que nit nag moom mooy xalamu akbar lépp loo xam si da nga koy gis ci kawnu bi sa bët di ci tege maanaam nit ki da nga koo war a xam ci sa bopp nit ki xam awaloom xam aaxiru xam zaaxiru xam baatinu xam lépp li nga xam si mi ngi ci moom xam lan mooy àjjana ñu gindi ko ci lan mooy safara ñu may ko futuhaat rabbaaniya loolu nag moom mooy xam yàlla bu wér